asalaamaaleykum wa rahmatullah. gis nga li alquran di wax walakin aksara annaas laa ya'lamuun walakin aksara annaas laa yaqiluun laa yuminuun laa yashkuruun. majorité bi en réalité duñu xam li xew. c'est-à-dire le monde musulman actuel problème bi mooy nit ñi dinañu bëgg lu baax maanaam ci wàllu aqida dañuy am fu ñu juumee mooy li xew gannaaw bi fi ku baax ki jógee sallallahu alayhi wa sallam ñeenti xalifa yi ko wóotu mooy ñi ñuy wax les xalif bien guidés seen ginnaaw fitna boobu ci am. en fait yow miy dund actuellement nii yow loolu sa yoon nekku ci en fait kilifa gu mel ni sëñ Touba li tax gis-gisam baax ba jullit ñëpp mu nangul leen kenn ku nekk il a eu une très bonne opinion de toi. képp koo xam ne wax nga ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah moom considéré na la ci koo xam ne yow sa yitte ak sa bëgg-bëgg ak saw doxin ci bonne intention la tege. yiw wi yàlla nungul la ko, njuumte yi yàlla jéggal la ko. am ñoo xam ne nag lijjantiloowuñ la seeni njuumte ndax la nga war a jàpp sax ne seen ayib la yiw wu kawe la ci yow jotewoo fa. mooy sunu bàyyu tedd yi ci lislaam mooy saaba yi. wuute héréditaire boobu nga xam ne actuellement mooy soubassement wu réewu lislaam yu bari muy réew yi féete Cham wala ci Xurasaan bi wala ci Xijaaz bi wala yu demee noonu ba léegi c'est resté dans les gènes de ces pays-là. donc courant de pensée politique yi ci juddoo wax naa leen ni am na problème yoo xam saa bu amee ci ñi nga xam ne dañuy wooy seen bopp ay sunnit chiite yi duñ ci dugg. ñi nga xam ne bu ñu amee problème aussi ne ñoom ay chiite lañ sunnite yi duñ ci dugg. limite bugguma interpréter sax yéene yi mais quand tu entends un musulman sénégalais bon temps dire que je sais pas yahudi yi dëgg la baaxuñu waaye ñi ci def sunuy noonu la ñu en fait man li ma bëgg a xam mooy yow lan mooy maanaam je vais le citer nommément oustaz Mor Kébé. ku ma mës a dégg muy wax ci saaba yi wax ju kawe sax yàlla xam na ko ma am beaucoup d'estime ci moom mais c'est quoi ton problème avec les gens de l'Iran lan moom maanaam naka la ñu nekkee sa noonu c'est rigolo quoi. doy na kéemaan képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah jullit ni yow amuloo droit am considération ne kii sa noonu la parce que il est chiite il est sunnite loolu limite sa yoon nekku ci. léegi nag Iran dawla boo xam ne mbooloo dañu fa ne di ay jullit est-ce que li fa Khomeini def gënul 10 milliards de fois li fa Shah d'Iran doon def. est-ce que tey Ikhwanul Muslimin bu fekkoon ne réussir nañu seen révolution au niveau de l'Égypte gënul lim doon tey. est-ce que tey bu fekkoon ne Fedayeen de l'islam yi nga xam ne Navab Safawi moom la jiite woon ni ñu waxtaanee ba problème mu Palestine bi nekk problème mu jullit yëpp tey bu fekkoon ne jullit yëpp dañ jàppale Palestine est-ce que le cancer de Israël dina fa nekk. yooyu ay en fait voilà ay jullit lañu ñun ñëpp ay doomu yonent bi lañu ay sëtam lañu ñun ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah amul benn sikk ne jullit nga parce que bokkaalewuloo yàlla kenn la yàlla boobu kenn la. même ñi nga xam ne duñu ay jullit te bokk ci ahlul kitab sew mooy tax ñenn ñi glisser ci leneen li mais bu dul sew boobu maanaam ñenn ñi nga xam ne dañu bokk ci ahlul kitab
te waman lam yaqum bi ma anzalallahu yóbbaale wu leen ñooñu duñu doo leen mën a àtte ci ulaayka humul kafirun wala ulaayka humul zalimun wala fasiqun. Non, ils sont restés sur le principe. te le principe mooy leer gi nga xam ne mooy ànd ak yonent bi ak téere yàlla bi, muy yont yàlla Moussa, muy yont yàlla Insa bi mu ñëwee dafa dëggal li yont yàlla Moussa waxoon. Donc ñooñu sax quelque part sunuy mbokk lañu à des degrés moindres. Maintenant nag li tax yahud yi actuellement seen situation catastrophique ba mënuñu leen a considérer, mais ce judaïsme actuellement talmudique, mais moo indi glissement boobu ci ñoom. te wax dëgg yàlla nekkatuñu ci principe yi yont yàlla Moussa tëraloon, kon jàll nañu ulaayka humul kafirun. nga xam ne kon kooku mënatoo mbokkoo ak moom, koo xam ne lu mu la wax du dëgg ci moom, lu mu d'accord ak yow du ko def, lu ngeen waxante du ko respecté, amul ci yow respect parce que goyim la jàppee, jàppul sax ne yow nit nga. kooku mënuloo am ci moom respect, mënuloo am ci moom cofeel, mënuloo fonk kàddoom, mënoo ko jàppee mbokk. waaye lenn ci nasaraan yi suñuy bokk lañu parce que ñu ngi ci principe, te ñooñu gën a jege. waxuma la nag koo xam ne moom day jublu penku di julli comme yow nga ne sa noonu la. il faut arrêter, il faut arrêter. tey ku sañoon Iran day am ndam, te Iran li ñu war a def man à mon avis mooy ñu seetaat seen bopp, c'est-à-dire am nañu pour assainiraat seen service de renseignement yi, canaux yi muy jaar, xoolaat nit ñi, parce que ils ont intérêt à protéger ce qui incarne l'axe de la résistance, surtout ces têtes-là. dañ leen war a incarner, dañ leen war a protéger, mais aussi ñu yeesalaat pas-pasu nit ñi ci bëggaat seen réew ak jàpp seen réew, parce que système yahud yi mooy dañuy pourrir un système de l'intérieur comme de l'extérieur. boo gisee Netanyahu di wax ne révolté wu leen, c'est parce que am na goroñ bu am ci biir. goroñ yooyu nag dëgg la 78 ak léegi yàgg na, yeesalaat dafa jot. maanaam yeesal mooy waxtaanaat ak nit ñi ba ñu bëggaat, gën a bëgg seen réew, gën a bëgg doxinu réew mi. seet yi nga xam ne wares na ko mën a yoloma la ko néew, nit ñi xaw a noyyi tuuti feex, parce que mooy problème mu dëkk yu bari actuellement fii ci golfe bi. dëkk la yoo xam ne li ëpp ci dëkk bi ay ndaw lañu, bëgg nañu foo, bëgg nañu noyyi, ils n'ont pas de belvédère. donc loolu état moo ko war a lijjanti, état moo war a fexe ba nit ñi xaw a soit ñu comprendre, gën a yeesalaat seen cofeel ci dëkk bi, gën a góorgóorlu, gën a nangam. Voilà, il y a beaucoup de choses mënuloo ko wax ni ouvertement, mais ba yi ñuy reprocher Ben Salman nangam yi da ko autorisé, yi da ko mais yi mu autorisé yi xew ci suuf gën ko garaaw, moo gën a garaaw foofu. te yooyu am réew daal boo ci dëkkul, demuloo fa, dunduloo ak ñoom, mën na am lu bari dina la échapper ci seeni réalité, parce que ki ñëw xaj wala umra def fi ay fan dem, xamul dëgg doomi dëkk boobu lan la ñuy dund ak nan la ñu gisee àddina fi mu toll nii. ña leen yor nag jiite leen, ñoom ñooy gën a xam loolu. mais jullit yëpp ay mbokk lañu, jullit yëpp ay mbokk lañu, même suñu amee ay problème ci wàllu aqida, am ko ci wàllu mazhab ak yooyu, teewul ay mbokk lañu. am na loo xam kenn du ko wax muy jëm kaw. ay mbokk lañ ñun ñëpp, amuñu problème, waruñu bañante, waruñu àgg ci utiliser moo noon sa diggante ak koo xam ne day wax ashhadu an laa ilaha illallah. na kenn ku ne yéene moroomam yiw, yéene moroomam jàmm. ndax bu dul ñun ak sunuy woote yu ndawaan ci wàllu gis-gis ci diine, mais allez léegi yow ñooñu boo leen fi jëlee say noonu rek a fi des véritablement nag. donc tu as le choix entre le choléra même et la peste sax nag, tu choisis le moindre mal. waxuma la nag koo xam ne yéen vous êtes du même côté.